فسورة إبراهيم تبقي تذكرا. waaw question bu am solo la. lan moo tax Cheikh Habib Ndiaye xaarul benn xalifa bi yàlla gannaaw Baye Niass bal sax dafay weddi ne Baye kenn du ko donn déedéet Baye ndonoom lim am mooy ñi ko gàddu gannaawam di ko doxal loolu moom Cheikh Habib du ko weddi waaye xam nga yàlla dafa wax ci alquran benn laaya joo xam ne ñu bari dañ ciy tegtaloo muy maa nansax min ayatin aw nunsiha nati bi xayrin minha aw misliha. ñun yàlla waxtu boo xamee ne jëlee nañ fi ab aaya masalan bu la neexee tuddee ko sax xalifaab yàlla danañ indi beneen xalifaab yàlla bu mel ni moom wala bu ko gën. léegi nag lu tax man soxlawuma ci beneen xalifa yàlla mooy xalifa yàlla bi ma am mooy Baye Niass. wax ji mu wax daf maa doy. Baye Niass radiyallahu anhu dafa wax ne udriku man mada wa afuutu man baqa wa in tasaabaqa rijaalu asbaqa. udriku man mada masalan xalifa yàlla yi jiitu woon ci jamono yépp jot naa leen kon man lan lay doyeeti comme am naa Baye Niass man lan lay doyeeti xalifa yàlla yi jiitu woon parce que Baye nee na jot na leen. wa afuutu man baqa mboolem xalifa yàlla yii ñëw des ci jamono di ñëw ba balaa addunaay tukk raw naa leen man Baye Niass. man lan lay amee ki raw di soxla ku ñu raw loolu mënta ne. wa in tasaabaqa rijaalu asbaqa bu fekkee ne dangaa wax ne rijaal yi ñett lañ bokk ci ñuy wax ne rijaalu wilaaya rijaalu nuboo rijaalu xilaafa. Baye Niass nee na mboolem rijaal yi buñ kursoo man Baye maa jiitu kon lan laay dewete yeneen rijaal. kon kay yow bu fekkee da ngay xaar beneen xalifa yàlla gannaaw Baye Niass mais jëlal waaye nag na nga xam ne xalifa yàlla boobu Baye Niass a ko raw te man maa ngi ci Baye Niass. na nga xam ne xalifa yàlla boobu Baye Niass a ko raw te man maa ngi ci Baye Niass boo xamee loolu rek jeex na. beneen bi ci des mooy Baye dafa wax ne wal absarat ay naaka misli sair suluki wa jas bi wala ulumu fuyooda ndax sa ñaari bët mos naa gis ku mel ni man ci sama suluk ci sama jas bu ak ni xam-xam bi sotteekoo loolu tontu bi mooy déedéet. waaw comme keneen ku mel ni Baye na ti bi xayri mi naa ku gën Baye Niass moo mënatu daam dégg nga wala mislaha ku mel ni Baye it mënatu daam. léegi te laay bi lii la wax kon kay lañ ciy jàppee mooy am na aaya boo xam ne yàlla du ko mos a folli. aaya bi yàlla du folli nag mooy Baye Niass mooy xalifa bi nga xam ne moo dajale nubuwa dajale wilaaya lépp ci biir xilaafa nga xam ne lépp loo soxla ci ñooñu danga ko jot ci moom nga koy amee kon kooku gannaaw boo ko amee soxlaatoo leneen moo tax. aywa alhamdulilah bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw sëñ Mbaye maa ngi leen di nuyuwaat bu baax maa ngi leen di ziara maa ngi leen di ndokkilaat bu baax di leen gërëm. waaw gis naa vidéo bi Cheikh Habib Ndiaye wax ñu ngi koy ndokkeel bu baax mu ni man Cheikh Habib Ndiaye xaaruma ab xalifa bi yàlla gannaaw Cheikh Ibrahim nekk noonu itam mu ni bal sax koy dàq. waaw loolu moom waxi boppam la soxla wuñ loolu wax jooju moom amul place ci waxtaan wi ndax posture bi mu amee nii inkaarkat yi moom lañ amee woon ba tax ñu wax ne ñoom salafiste yeeg ibaadu rahmaan yeeg consort googu wax ne ñun gannaaw yonent Yàlla Muhammad soxla wuñ keneen soxla wuñ leneen charia bi mu indi doy nañu soxla wuñ benn tariqa soxla wuñ tam keneen kuy feeñ moo xam Cheikh Yàlla moo xam Baye Niass soxla wuñ ko te boo leen laajee danañ leen indil dalil leer ca ñoom ca ne ñoom soxla wuñ ñooñu yonent bi doy na leen lam indi doy na leen. naka noonu itam Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu bi mu indee tarixa bi itam ñu bëri ci ñu soobu ca tarixa boo wax nañ ne gannaaw Cheikh Tidiane soxla wuñ keneen soxla wuñ leneen ànd ak ne Cheikh Tidiane juñ na sax faydu waaye ñoom gisuñ na faydu ba lu kenn jagoo la lu kenn di jagoo la Cheikh Tidiane faydu rek la juñ ne dana feeñ ci tarixa bi ci ay saxaabam waaye waxuñ ne kenn daf koy jagoo bañ ci xalaat Cheikh Ibrahim wala yu mel noonu da nga te ñoom ñu nekkoon comme Cheikh Tidiane moom mooy borom tarixa bi te keneen ku ñëw itam ci ronam ngay nekk tarixam ci ngay nekk da nga mooy sa sëriñ ndax Cheikh Tidiane wax na ne moom mooy sang boole wuli yàlla yëpp te it moom li tëbb kon soxla wuñ keneen kuy ñëw gannaaw Cheikh Tidiane ndax bu fekkee keneen ku ñu ci ronam ngay nekk te boobaa moo lay raw
kon soxlawuñ keneen kuy feeñ gannaaw Cheikh Tidiane comme ni ko waa ji waxi moom wax na ne comme gannaaw Baye Niass xalifa yàlla bu ñëw gannaaw Baye Niass ci ron Baye nga nekk Baye moo lay raw moo la raw kon ñun Baye doy nañu soxlawuñ keneen koo xam ne bu ñëwaatee ci ron Baye lay nekk loolu mooy li mu wax rek waaye danañ ñëw ci wax yi mu wax yëpp incha allah kon loolu waxi boppam la soxlawuñ loolu soxlawuñ ko liñ soxla mooy li Baye wax Baye def ne nit ki soo waxee wax ñu laaj ko na indi dalil naqlan aw aqlan na indi dalil boo xam ne ci ñi nga xam ne seeni wax ay delluwaay la mu indi dalil ci ñoom wala loo xam ne lu xel mën a nangu la am ma nag ay pas-pas boobu ak lam gëm yooyu doxuñ ci yooyu soxlawuñ ko tey léegi nag boo seetloo wax yi nga xam ne indi na ko bayit yi nga xam ne indi na ko di ko daliloo da ngay gis ne ay dalil la yoo xam ne kuy fortaatu moo koy wax dalilu kuy fortaatu la ndax ñoom dañ sonn loolu pour li ñu bëgg a dàq ñu dàq ko te amuluñ ko ay dalil boobu léegi yàgg nañu wër ay dalil pour wut lu ko dàq mais duñ ko am moo tax ñuy wëri ay bayit yoo xam ne du am sax benn alaqa ak luy dàq xalifab yàlla ñu di ko daliloo da nga fan yi laa commencé dégg genre bayit yi mu yëkkati ñu koy daliloo te daaw ma ko dégg sax fan yi laa commencé dégg ñuy daliloo bayit yooyu muy wax ji Baay wax ne udriku man mada wa afuutu man baqa wa in tasabaqa rijalu asbaqa beneen bi wala absarat aynaka mithli sairan suluki wa jazbi wal ulumu fuyud léegi nag comme wax yooyu amul benn alaqa buy dàq xalifa bi yàlla bu war a feeñ gannaaw Baay Ñas comme amu ci moo tax foog léegi mu njàmbaas ci ay waxi boppam parce que bayit bi rek soo ko firee mënoo cee dégg benn yoon ne luy dàq xalifa bi yàlla mu ngi ci léegi nag kon foog mu njàmbaas ci ay waxi boppam foog mu dugal ci ay waxi boppam te loolu moo ci feeñ moo fees dell ci wax ci léegi bayit bi mu ne Baye moo wax ne udriku man mada mboolem xalifa yàlla yi wees woon yëpp mu ne Baye mu ne raw naa leen mboolem da nga afuutu man baqa mboolem xalifa yàlla yi ñëwaat gannaaw yëpp mu ne Baye mu ne raw naa leen comme Baye raw na xalifa yàlla yi ñëwaat gannaaw yëpp gannaawam yow kon soxlawuñ xalifa bi yàlla buy ñëw gannaaw Baay Ñas xam nga lii waxi caaxaan la bayit bi li mu wax ak li Baye wax ci bayit bi ak li mu wax moom jotewuñ dara baatu xalifa Baye tudd ko benn yoon ci bayit bi bay tudd ay xalifa loolu waxi caaxaan la te même bu fekkee daf ca jublu ay xalifa yàlla même bu fekkee dégg-dégg boobu la ci am moom juum na te sosol na Baay Ñas ndax xalifa yàlla yi jiitu woon Baay Ñas yonenteel Muhammad ci la bokk Cheikh Tidiane ci la bokk te Baye rawul yonenteel Muhammad rawu ko bal sax dafay oote woone moom yonentu mooy sangam wax na ko fu nekk te li muy bàkkoo sax mooy jaamap yonentu la dégg nga loolu lay bàkkoo dégg nga bal sax dafay dem bay wax ne sax man moo wane ne man Cheikh Ibrahim maay xaadimu rasul maay ki koy liggéeyal loolu jarul sax ma ciy indi ay preuve jaru ko kon Baye li muy bàkkoo mooy jaamap yonentu la dégg nga loolu la Baye di bàkkoo yonentu sangam la kon yonenteel ma xam moo raw Cheikh Ibrahim te Baye wax na ko fu nekk naka noonu itam Baye wax na ne Cheikh Tidiane moo ko raw wax na ko saraxatan ñëpp di ko dégg ci làmmeñam ci kaset Baye wax na ne ci suma njëlbéenu seyru te boo Baye daf ko wax rek ngir jàngale ci suma njëlbéenu seyru xool naa fan la Cheikh Tidiane jaar ba raw ma ba nekk suma sëriñ wax jooju rek wane na ne Cheikh Tidiane moo raw Baye Ñas mu ne ginnaaw yi dama yàlla xamal ne sa wasaati gim doon la rawe ba nekk sa sëriñ kon Baye wane na ne ci wax ji ne Cheikh Tidiane moo ko raw te mooy sëriñam léegi nag fan nga léegi nag wax ji mu wax ne kon Baye na raw naa mboolem xalifa yàlla yi jiitu woon yan xalifa yàlla wax xalifa yàlla yi ñu xam moom reconnaître seen xilaafa ñoom ñëpp ñoo raw Baye Ñas te Baye saxal na loolu kon su waxee ne Baye moo ne raw naa xalifa yàlla yi ma jiitu loolu waxi caaxaan la loolu lu mu sosal Baye Ñas la te war na ko tuub daf ko sosal Baye te war na ko tuub Baye kenn du ko sosal yonent Yàlla Muhammad noonu Cheikh Tidiane noonu ñooñu kenn du leen sosal dégg nga tey beneen bi itam mu ne wa in da nga wa afuutu man baqa mu ne dinaa raw itam xalifa yàlla yi ñëwaat sama gannaaw loolu tam waxul lu am wax ji firiwul loolu ñaar bi itam tekkiwul xalifa yàlla yim ko bëgg a déggee wa afuutu man baqa c'est-à-dire wax ji li muy tekki mooy udriku man bada man mada man Cheikh Ibrahim dinaa rawante ba dab ñi nga xam ne ñoo ma jiitu woon dinaa rawante ba dab leen góor yàlla yi ma jiitu woon dinaa rawante ba dab leen wa afuutu man baqa ñi fi des itam dinaa rawanteeg ñoom ba roppi dinaa leen roppi dégg nga wa afuutu man baqa ñi fi des ma bokk ak ñoom jamono naa leen roppi kon moom daf ko firi ñi ñëwaat ëllëg xalifa yi ñëw ëllëg waxul lu am wa in baqa wa afuutu man baqa boobu mooy ñi bokk ak Baye jamono ñi bokkal jamono lay wax ne dinaa leen roppi
am maanaam course bay am ëllëg nag la wax ne wa inte sabaqa rijal ëllëg nag bu góor yàlla yi dee course ëllëg danaa raw man maay raw te kay raw sax loolu bàyyi ci làmmiñu xaal la làmmiñ boobu ci làmmiñu beneen maqaama la ci kanamam te loolu bàyyi moo koy wax waaye loolu du kay raw ëllëg du bàyyi ñes ci jëmm zahiram bi déedéet kay raw ëllëg keneen la te loolu du wax juñ sos mais bàyyi moo koy waxal boppam course bay am ëllëg ba bàyyi di raw du moom jëmmi zahiram bi du jëm bàyyi ñes bi moom la déedéet moom course bi mu fekkee tey ca la raw ak ña ko jiitu waaye ëllëg course bay am ëllëg ka ci raw kooku keneen la te mooy xalifam te loolu la moom Baay Ñas mooy wax loolu fa la Baay wax loolu Baay def ne tasamma rijalun bil xadimi wa innani usaajiluhum la anthani wa usaabiquhum ma ishtu fiika wa in amut yusaajiluhum far'i wa fiika yusaabiq Baay mu ne am na ay góor yàlla yoo xam ñu ngi woote woo gratu xaadimu rasul ñoom ñooy liggéeykatu yonantu dégg nga am na ay góor yu oote woo loolu ne ñoom ay liggéeykatu yonantu bi la Baay mu ne du ma leen bàyyee loolu dinaa rawanteeg ñoom dinaa joganteeg ñoom ca loola te dinaa leen raw dégg nga leen usaabiquhum ma ishtu fiika fekk maa ngi dund dinaa rawanteeg ñoom loolu nag moo tolloog afuutu man baqaa mooy ñim bokkal jamono ñooñu lay rawanteel moom la wax fii ni maa ishtu fiika fekk maa ngi dund naa rawanteeg ñoom waaye nag wa in amut gis nga de wa in amut su ma dee pour wala ne kon course bi bàyyi wax ne maa cay raw keneen moo cay jiitu waaye du Baay Ñas bi jëmu zahiram bi moo tax mu ne wa in amut course bu tay bi dinaa rawante ba raw waaye wa in amut su ma dee nga xam ne ëllëg ki suma jëmu zahir bi du ma fekk course booba zahir yan léegi nag boobaa nag yusaajiluhum far'i sama banqaas bi génnee ci man mooy jongante ñoonte boobaa ñooy raw kon Baay mi ngi junj beneen xalifaam kon lamiñ boobu lamiñu xalifa Baay bi war a feeñ ci dégg nga bi war a feeñ gannaawam la loolu mooy li am yusaajiluhum far'i banqaas dana am banqaas bu génnee ci man banqaas boobu nag dana rawante ñoom te boobaa mooy raw pour wax ne yëf yi continuité la mbóot bi nekk ci Baay su Baay effacé mbóot bi day continuer bu course bi amaatee encore kooku day raw yéen Baay bëgg a jàngale Baay waxul nag furuu yi nag balaa nga wax ne ay doomi zaayam la ci jublu mais waxul furuu yi far'i la wax sama banqaas waxul sama banqaas la wax mooy xalifaam bi war a ñëw gannaawam loolu mooy li am du dëgg su ko defee kon lii mooy li leer yaakaar naa kon bëgg caa dugal ay tappaleek ay xalifa ya la ci Baay jubloo ki mel loolu waxi caaxaan la te yow sax buñ ko toppee ci wax jim firi moom daa saxal ay xalifa ya la gannaaw Baay Ñas bu fekkee Baay def ne ma raw naa xalifa yàlla yi ma jiitu woon te wóor na ne am na xalifa yàlla jiitu woon Baay loolu moom sikki sàkk amu ci moom gëm na ko moo waxaat ne Baay moo ne raw naa itam xalifa yàlla yi ñëw sama gannaaw kon moom dafa saxale kon gannaaw Baay day am xalifa am maa nag bu leen soxlawul moo xam waaye kon saxal na ni gannaaw Baay day may xalifa lii waxi kuy làmbatu la nag daanaka da nga wax ba yey sax bopp te doo ko yëg ma ñëw ci leneen am maa dégg-dégg bi nga xam ne am na ko ci waxu Baay Ñas bi ne Baay moo wax ne mboolem xalifa yàlla yi ñëw sama gannaaw yëpp maa leen raw donte na wax ji tekkiwul loolu te indi nañ ci ay leeral ñu ngi koy wax ne kon lan lay doyee gannaaw yonentu lan lay doyee keneen ana sayyidu wala di Adama wala faxara mboolem lu Adama jur yonentu mooy sa sang li ko jiitu ak liy ñëw gannaawam ku ñëwoon rek yonentu mooy sa sang te ku amati may ci moom nga koy jëlee mooy tëbb ñëpp lan lay doyee kon keneen gannaaw yonenteel Muhammad bu fekkee ci logique am la ñuy dox ne Baay moo wax ne Baay nee na mboolem xalifa yi lay ñëw sama gannaaw yëpp maa leen raw mu ne kon soxlawu leen ndax Baay moo leen raw yonenteel Muhammad moom mooy sangu mboolem ñi ñëw gannaawam te ñoom ñëpp moo leen raw Cheikhu Tijaan gannaaw yonenteel Muhammad la ñëw lan la koy doyee bal Cheikhu Tijaan sa wax na ne man yonenteel Muhammad moo ma yar dégg nga moo ma yar te lépp lu mu am yonentu moo ko jox tarixa bi moo ko jox lépp yonentu moo ko jox kon lan lay doyee Cheikhu Tijaan pourquoi léegi doylawul yonenteel Muhammad kese lu muy doyee Cheikhu Tijaan def na salafis yi def pourquoi deful loolu caaxaan baaxut naka noonu itam bu fekkee ne Cheikhu Tijaan tam noonu Cheikhu Tijaan mboolem ku ñëwati gannaaw Cheikhu Tijaan moo la raw te mooy sa sang lan lay doyee kon Baay Ñas ndax Cheikhu Tijaan moom moo raw Baay Ñas ndax Baay gannaaw Cheikhu Tijaan la ñëw te ku ñëw gannaaw Cheikhu Tijaan mooy sa sëriñ mooy sa sang te Cheikhu Tijaan moo wax loolu kon lan lay doyee Baay Cheikhu Tijaan wax na ne qadamay atani ala raxbati kulli waliyin min ladun aadama ila nafxi fi suur suma ñaari dëgg yi teg naa ko ci ndoddu mboolem wali yàlla yëpp li commencé ci Adama ba keroog ñu wol buftu bi kon ku ñëw gannaaw Cheikhu Tijaan lu mu koy doyee comme ku ñëwati gannaaw Cheikhu Tijaan ci ron Cheikhu Tijaan lay nekk
lan lay doyee keneen ku ñëw gannaaw Cheikh Tidiane te moo def ni yenn Tidiane niñ def rek doyloo Cheikh Tidiane bañ a soxla ay faydoog yu mel noonu pourquoi deful noonu. beneen bi Cheikh Tidiane wax na inna maqamana inda allahi fi l axira la yasiluhu ahad min awliya wala yuqaribuhu man kabura sha'nuhu wala man saghura. Cheikh Tidiane wax ne suñu maqaama ca yàlla ëllëg ci alaxira kenn du ko joti moo du benn wali boo xam bu ko mën a jot la moo xam ku jege la wala ku sori wala koo xam ne mbiram màgg na wala ku mbiram ndaw kenn ci ñoom mënta jot suñu maqaama ëllëg ci yàlla te ñun mboolem ñu liggéey fii pour am ëllëg cër yu kawe ci yàlla moo tax alaxira bu fekkee Cheikh Tidiane wax na ne moom cëram ci yàlla ëllëg kenn mënu ko joti benn wali yàlla mënu ko jot lu ñuy doyee keneen te ñoo doyloo Cheikh Tidiane rek lu ñuy doyee Baye Niass ndax Baye gannaaw Cheikh Tidiane la ñëw kon lu ñu koy doyee bu fekkee topp nañ logique am beneen bi tamit Cheikh Tidiane wax na inna jamia al awliya min asli sahaba ila nafxi fi suur laysa fihim man yasiru maqamana mboolem wali yàlla yëpp li commencé ci saxaaba yi ba kelo ñuy wal buftu bi amu ci kenn ku mën a jot suñu maqaama Cheikh Tidiane moo wax loolu kon lu ñu doyee Baye ndax Baye gannaaw Cheikh Tidiane la ñëw kon lu ñu koy doyee وخذنا إن الفيوض التي تفيض من ذات سد الوجود تتلقاه الذوات الأنبياء وكل ما فاض وبرز من ذات سد الوجود تتلقاه الذوات الأنبياء وكل ما فاض وبرز من ذوات الأنبياء تتلقاه الذاتي ومنها يتفرق على جميع الخلائق من نشأة العالم إلى النفخ في الصور kon Cheikh te wax na ne kon lépp loo xam ne ay may la ci moom lay gongi ko dégg nga doo ko tas dem ci mboolem wële yàlla yëpp kon bépp may bu Baye am bépp may bu Baye jot ci Cheikh Tidiane la ko jëlee kon lu ñu doyee Baye Niass comme may kay ci Cheikh Tidiane lay jógee te ñëw jàpp tarixa bi rek bañ a soxla Baye Niass lu ñu doyee Baye bu fekkee logique gëm ci la ñuy dox ndax ku ñëwati gannaaw Baye rek comme Baye moo la raw soxla wuñ la ku ñëwati gannaaw Cheikh Tidiane moo la raw kon moom lu muy doyee Baye Niass kon moo lay xamal kon cohérent wut ci ay idéem ko wala ci ay dalil yi muy indi cohérent wut ci loolu cohérent wut ci pas-pasam kon ci caaxaan lay dox dégg nga Cheikh Tidiane waxaan na ne la shurubu walin wala yusqi illa min bahrina min nashati al arab ila nafxi fi suur wali boo naanati wala nga nandal say taalibe ci mën nga koy jëlee comme Cheikh Tidiane mooy nandal ñëpp kay te ñoo doyloo Cheikh Tidiane lu ñuy doyee Baye Niass luñ bi caaxaan baaxut dégg nga kon seen dalil yi taxut beneen bi wax ji mu wax ne Baye moo wax ne wala absarat aynaka mithliya sa'iran suluki wa jazbi wala ulubu fuyud xam nga lii ko koy daliloo di dàq affaire xalifa la xam nga da ngay caaxaan moo tax ñi boo leen déglu sax doo xam ndax ñi ay boromi xam-xam lañ wala nu mu demee noonu en tout cas sax man jàpp naa ne ay boromi xam-xam lañ ñu am njàng lañ sax yëfi nag ki ñaan moo koy lal rek moo tax ki ñaan moo koy lal waaye yaakaar naa ne képp ku ci wax dara du ñàkk da nga am xel sax mu lay yedd ni la est-ce que lii nga daliloo dalil la lii nga daliloo du dalil ki ñaan moo koy lal rek waaye am na ci yoo xam ne réeré wuñ ko mbir parce que kuy daliloo lii xam nga ne ñàkk nga pexe lii ko koy daliloo ku nekk ñàkk nga pexe parce que wax ji nga xam ne Baye waxoon la ko yonatu ay yoon wax la ko Cheikh Tidiane te yaa uti keneen gannaaw yonatu nga uti keneen gannaaw Cheikh Tidiane ñoom ne nañ comme Baye moo wax ne ndax sa bët mës naa gis ku mel na man ñu ne kon ku mel na Baye amut te déglu sax de Baye loolu question rek la Baye sax posé wa hal absarat aynaaka misliya sa'iran est-ce que sa bët mës naa gis ku mel ne man Baye dafa posé question dafa laa laaj rek ndax sa bët mës naa gis ku mel ne man waaye dàq ko waaye Baye sax dafa sax dàq bu dee yonent nag Baye dafa dàq ne keneen ku mel ne moom sax amut bu dee Baye moom daa posé question ndax mës ngaa gis ku mel ne man question la posé amma bu dee yonent moom Baye dafa dàq ne ku mel ne moom amut nabiyun azimun lam tara al aynu mithlahu wa yub'athu mahmudan maqaid al ard Baye ma yonent bi ku màgg la bët mësta gis ku mel ne moom bët mësta gis ku mel ne yonentel Muhammad bu fekkee lii ngay sukkandiku ba ne kon léegi loolu day wane ne kon beneen keneen du ñëw beneen xalifa du feeñ kon lu fi Cheikh te du wut si pour que Cheikh du xalifa yàlla lu fi wut si ndax Baye moo wax ne keneen bët mësta gis ku mel ne Cheikh Tidiane comme li mu waxal boppam bu fekkee dégg-dégg bi ngeen caam mooy ne Baye moo ne bët mësta gis ku mel ne man waxal na ko yonentel Muhammad pourquoi ngeen wëri keneen gannaaw yonentel Muhammad pourquoi ngeen wëri ko Baye waxaat ni waxal lu gën a dee loolu wa salaatu ala imamil baraya mustafa al xalqi misluhu la yakun wa salaatu ala imamil baraya mustafa al xalqi misluhu la yakun Baye ma ne ku mel ne yonentel Muhammad mënta am du amati mënta nekk du am pourquoi la ngeen wëri gannaaw yonentu ngeen samp keneen gannaaw yonentel Muhammad pourquoi ngeen samp keneen
beneen bi tam bu dee ci Cheikhu Tijaan te Baay waxal na ko loolu inni sahirtu bi shawqi alqatmi ahmada man ma anjabat mislahu xiidun wa abkar inni sahirtu bi shawqi alqatmi ahmada man ma anjabat minhu xiidun wa abkar Baay mu ne maa ngi foog ñàkk nelaw ci bëgg ma bëgg Cheikhu Tijaan cofeel gi ma am ci moom Cheikhu Tijaan mi nga xam ne jongama jurut ku mel ne moom jànq jurut ku mel ne moom jongama jurut ku mel ne moom pourquoi léegi ngeen gis ne kon gannaaw Cheikhu Tijaan ngeen mën a gis keneen gannaaw Cheikhu Tijaan pourquoi te Baay nee na jongama mënta jur ku mel ne Cheikhu Tijaan te Baay bu mu ñëwee daa oote mooy Cheikhu Tijaan dafa saxali mooy Cheikhu Tijaan saxal ne mooy tel Muhammad te waxoon ne gannaaw tukkeen du fay ku mel ne moom du amati te Baay ñëw oote woon mooy jëmi nut oote woo jëmi Cheikhu Tijaan nu ngeen def loolu Baay waxal Cheikhu Tijaan wa huwa alladi faaqa al-mashaayikh mansaban wa mafaaxiran ma mithluhu ma fi al-qura moom Cheikhu Tijaan ku mel ne moom ci cër amut dégg nga ku mel ne moom dégg nga moom mooy ki raw mboolem sëriñ sëpp maqaama moo raw mboolem sëriñ sëpp seeni maqaama dégg nga te itam ku mel ne moom amul ci dëkk yi ku mel ne moom amul ci benn dëkk doo ko fekk fenn sëriñ bi caaxaan baaxut dem leen ngeen wëri yeneen dalil mi moom du dalil dem leen ngeen wëri leneen mais lii moom du dalil voilà su ko defee ñu ngi mu ngi noonu en tout cas ñu ngi koy wax ni ko nag combat bi muy mënee du lu ndaw nag ñu ngi koy artu bu baax gis nga dafa am loo boo koy dàq na fekk ak mooy yàlla gu fës la wala ak réer gu fës boo xam ne lii am nga ay dalil yu wér na lii wérut nga doog a jóg pour xeex ko waaye xeex loo xam ne mbir yàlla te amuloo ko benn dalil lu sa xalaati bopp rek loolu danger la ndax Baay wax na ne waalamu rahimakumullah anna kabiran al muddaina saddu nnas an sabil baada al istiqama wa man intasaba ila allah wa sara yasuddu an sabilihi faqad barada allah bil muharabati wa sara fi hayzi ahli inkar al ashqiya te ñu ngi koy wattandiku loolu Baay na ne na ngeen xam Baay mu ne xam leen te yal na yàlla yërëm leen ñu bëri ci ñi ootoo ak ay xam-xam ñi bëri ñi ootoo xam-xam ne ay borom xam-xam lañ ñu ngi gàllankoor nit ñi ci yoonu yàlla nit ñaa ngi bëgg a dem ci yàlla bëgg a yokk ci yàlla bëgg a xam yàlla xam bu set bëgg a xam yàlla xam bu rafet dégg nga ngeen di leen gàllankoor ci seen wax yoo xam ne seen waxi bopp la seen tappale yoo xam ne seen tappale bopp la ngeen a wattandiku loolu du lu ndaw combat bi ngeen di ma ne wallahi du ndaw kenn ci yéen amul dalil bu mu ko dàqee kenn ci yéen amu ko seen i pexe bopp seen dalil bopp rek ci ngeen di sukkandiku loolu la ñu leen di artu ci loolu te Baay mu ne képp ko def loolu yaa ngi déclaré yàlla guerre Baay mu ne képp ko yaa ngi askano ci yàlla ba pare di def loolu di gàllankoor nañu pour bu ñu dem ci yàlla déclaré nga yàlla guerre te boobaa da nga mujj bokk ci way texe di ak inkarkat yi loolu ñu ngi leen koy wattandiku loolu su ko defee kon ñu ngi koy wax ni ko lii mu jàpp ne lu ndaw la mu ngi ci wut buzz mu ngi ci wut tur mu ngi ci kaalawu ñaa ngi ko ci topp te wallahi bu fekkee li def combat mu ngi juum parce que amul ko dalil voilà su ko defee kon vidéo bi ma envoyé mu ngi noonu loolu laa ci indi ay leeral ci gàttal mën nañ cee wax ba lu dul jeex mën nañ ko cee wax waaye yaa ci am ci gàttal lu ma ci mën a wax mën naa mu jot ci waxtaan yi mën naa du ci jot waaye nag mu leer ci seen bopp yéen ñu ngi ndokkeel ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah